gars yi bëgg nañ leen baax tey suñu deuxième numéro ci KineMaster vidéo bii ngeen di gis nii moo leen di wan naka lañ koy defaree expliqué nañ naka ngay def ba am sa compte Google bi comme ça nga léegi ko ak KineMaster bi mais ñu bëri comprendre ba tey mais vidéo bi moom da ngeen comprendre incha allah ñu dem. voilà vidéo bi moo nekk vidéo bi nga xam ne defaroon nañ ko moo nekkoon suñ premier numéro ñu expliqué woon tamit naka ngay def ba lien sa compte Google bi ak KineMaster bi pour nga mën a télécharger vidéo yi mais dañoo am ñu envoyé message na kii boobu dafa amoon kii léegi nañ dugg ñu expliqué parce que des fois tamit nag gars yi problème bi du nekk si ñun problème bi des fois da ngay dugal vidéo YouTube da koy def droit parce que vidéo yi dafa am yoo xam ne ay son jàmbur la gars yi di jël ñu teg ko fa léegi nag ñun dañuy obligé ñu jéem a dagg lool léegi bu ñu dagg lool suñu son bi suñu wax bi day dagg mais fekk daggee su ñun YouTube moo ko coupé léegi dañuy ñëw fii ñu bind moi fii la ñu dugg léegi continuer avec connecté avec email léegi boo ñëwee fii nii boo bësee fii la lay indi table bi la lay indi léegi fii ngay bës s'inscrire bi foofu ngay bës boo bësee mu laaj la sa email après nga dugal sa email bi ngay dugal na nekk email boo xam ne moom nga activé si sa email bi quoi na nekk email bu baax bi waaw léegi dugal nañ email bi ñuy bës suivante bi waaw suivante léegi mot de passe yoon nañu benn code de vérification fan lañ koy fekk sunu Gmail nañ dugg fuy gaay buñ duggee ñu réduire écran bi 2 fois waaw léegi nañ fi yegg ñu xool gis nga envoyé nañu ko gis nga KineMaster mu ngi nii léegi gis nga nañ pousse vérification votre email gis nga code baa ngi nii léegi ñu copier code bi dañ koy copier ñi dem ñu demaat ci KineMaster bi gis nga code bi fii lañ koy coller ñu ba suivant gars yi li yomb na après fii ñu def suñu mot de passe na day am arobase léegi ñoo def comme ni def arobase technique léegi loolu ñu def par mot de passe nag day am kii gars yi mot de passe bu nekk sa email moom nga fay def léegi fii bu jàllee nga bës ñu ñëw ñu def tour gis nga tour boo créé tour bi nag du am arobase du am point tour boo créé tour bu jàllee rek boo bësee rek da gis nga terminé léegi affaire bi li yomboon lii kese la gars yi jàll na léegi dañuy dem ñu wan la léegi jàll na gis nga lii moo lay xamal ne am nga léegi sa compte bi lien nga ko ak KineMaster léegi ñu ñëw fii ok léegi gis nga fii la vidéo yi di nekk léegi da ngay pousse yow nga cliquer nga xool ban vidéo nga bëgg a jël nga traduire ko maanaam nga modifier ko léegi nañ jël vidéo bi lañ gis ñu choisir ko léegi moom la ñuy jël ñu bës fii mixé voilà léegi bu ñu bësee mixé fii ñu xaar tuuti mu recharger 100% après day télécharger waat encore 2 fois lay télécharger quoi waaw ñu xaar ko temps bi yàggul waaw ñu xaar ko laata loolu gars yi laata vidéo bi di ñëw ñu ngi lay ñaan nga abonné ci chaîne bu nekk abonné ko bësal jam vidéo bi partage lien bi voilà léegi vidéo bi day boo eggee rek day ubbi boppam vidéo bi mu ngi nii léegi gis nañ background yi léegi nañ dem ñu changé lii naka lañu def bu ñu appuyé ci kaw vidéo bi nañ defar lii bu ñu jël logo KineMaster bi ñu jël logo Ligue Champion kay man KineMaster waaw comme ça ñu def ko foo écran yi ci kaw gis nga léegi texte yi mu ngi nii gis nga moom dafa defar ay texte am la jël mu defar léegi boo ci bëgg a changer gis nga boo cliquer rek fii ngay ñëw éditeur nga changer nga bësoo mu ñëw nga effacer bind tur bu la neex gis nga daf nañ technique TV voilà gis nga sport bi léegi dañ koy changer ñu def football parce que dafa bokk ci li ñuy jàngale ñun waaw voilà ñu redire ñi emale ko ba mu tolloo gars yi gis nga bind bi nu mu rafetee nii ak décoration bi nii vert bi nii xam nga day fay voilà léegi noonu ngay def gis nga bii pare na ñu dem deuxième image léegi ñaari image dañ koy changer da ngay appuyer moom ci kaw rek nga bës fii remplacer mu yóbbu sa galerie nga choisir photo bi nga bëgg a teg foofu nañ choisir benn photo KineMaster bi waaw jël nañ ko voilà KineMaster bi jël nañ ko ñu orienté ko ba nuñ bloqué ñu jël beneen bi ñu defaraat ko moom choisir suñu photo logo bi gis nga photo bi gis nga léegi texte yi lañuy changé texte yi mu bind nii moom lañu soxla ñu effacé
def suñ taxi bind Technique TV Technique waaw Technique rek baax na ñu bi léegi fii ñu bind fii lan nañ bind King Master waaw King Master parce que la ko King Master moom lañ fa def te King Master la ñuy jàngale waaw nañ ko fa bind benn yoon rek garaaw voilà ñu bind ko après ñu ok ñu bas ok bi biñ bind après voilà ñu ñëw ñu retaillé ba mu am voilà léegi ñu konne léegi gis nga texte boo gis neexul la rek texte boobu bu la neexee nga supprimer ko pas nga modifier ko mais bu la neexee nga supprimer texte bi nga bàyyi fa ay photo kese mais gis nga comme saaru texte yi bu la neexee nga supprimer ko mais ñun nañ bind enveloppe rek waaw loolu baax na bi ñu changé kii bi ñu bàyyi point com ñu def technique après day nekk technique point com voilà technique point com jeex na fii def nañ football fu nekk rek boo xamee point rek boo fay teg dara rek na méngoo ak loolu quoi welcome bi léegi ñu pousse welcome bi ñu effacé ko ñu def fa Technique TV yow mi arrêté sa vidéo yow mi defar sa vidéo yaa xool lu ciy bind bul bind comme man lan laay bind mais xoolal yow li ngay bind loo xam ne ci loolu moo tax ngay def vidéo bi nga bind ko voilà ñu def fii mobile waaw c'est bon gis nga bind bi rafet na gaay des na ñu changé waaw des na am na deux ñu bàyyi nañ ko changé yooyu yëpp remplacé rek changé rek waaw éditeur texte bi da ngay appuyer texte bi éditeur nga changé tour bi ñëw teg loolu kese la yomb na gaay voilà léegi bi moo des dañ ko tëboon ñëw ñu changé ko ñu def fa 2025 parce que ñu ngi ci en 2025 voilà gis nga image bi dafa rafet gis nga vidéo bi ni mu demee léegi fii la vidéo bi am gis nga ne son bi dafa continuer léegi nañ effacé son bi parce que son bi dama ragal ñu def fa droiteur quoi léegi son bi gis nga boo xacee moom ak gis nga ba tey son bi des na léegi da ngay appuyer boo appuyer nga couper son bi voilà nga ñëw pour nga arrêter gis nga boo taayee gis nga kii bi comme fii la ñuy arrêter voilà dañ mën vidéo bi gudd moo tax ñu koy yàkkamte ni gis nga enregistrement bi yegg na léegi nañ dem ñu ko leen vidéo bi voilà vidéo baa ngi nii gis nga lii lañ liggéey lii rafet na léegi nag lii mënoo ko am tant que dugaloo image bi bësal fii abonné nga bës kolos bi loolu dina waral bépp vidéo buñ dugal nga bokk si ñu koy njëkk a seetaan nga bës tam booy xolaan vidéo bi boo amee question bàyyi ko ci commentaire yi jaajëf waay